yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim. fa tabaarakallahu santati rek waaw alhamdulilahi rabbil alamin. nee na nii rekk la ci yéene ji ak pëstéef bi ak yitte ji ci jublu gi noonu rekk la demee bu nu ci kenn mag kon nag nu gën a santati rekk gën a sant sunu borom bu baax mi nu booleeg Sëriñ Tuubaa